ma ngi dëkk fii ci boori Njaañ moom ngay dégg yaakaar naa ndax mi ngi fi du mag noonu sax mu ñëw fa moom boo gisee Njaañ bi ko Baye Fall benn tukulóor ne ko yow Baye Fall nga wala murid nga mu ne ko man murid la Baye Fall la mu ko yow waxal benn rek mu ne ko Baye Fall la mu ne kon yow yéefar nga mu téye ci loo xam ne quoi nan waxtaan kon su fekkee yéen ngi wax am na baa toog sant naa faatu bul amoon nag baa toog na nga faatu waaye ñun ñaar moom fa am ci faatu tey mën ta ñàkk dogal bi dikk na waaw Côte d'Ivoire 13 juillet béykat ba lañu lool waaw fa mu doon jàpp rek takkusaan di waajal foofu la ñu ko fekk kan waa ji moom tukulóor bi waaw Allahu akbar yi fi du caaxaan sëñ bi léegi lu si ku ko jàpp nga xam ne kooku gisoon kooku noonu loolu daaloon ci gént lu mujj moom de defe naa daa bu ñu jébbalu waaw day la gudd bu gu fi dafay lu xis bu gudd la waaye pour wax rek ne la Cheikh bi la loolu mooma gis ko moom la ndax moom buntu boobu moo fa ne loolu sax waxi biir lay doon ah day am loolu sax waxi biir waaw waxi biir la waaye ñoo xëy ni waaw xam nga moom fi mu ne li ma la wax ni la Cheikh bi la du lu ñu mën a ndax xam nga bis nga bi ñu ko laajee ni ko li ñu jaaxal mooy ci sharia mu leen sharia lu muy firi ñu ne ko aw yoon mais xanaa yoon ci dëkk la jëm ñu ne waaw mu ne ku jóge ci dëkk bu yoon wa jëm nag ku jóge si dëkk yoon wa jëm di nga wax ni ku baax ki bu baax dañu ne ko li ñu jaaxal mooy chef sharia mu leen sharia lu muy firi ñu ne ko yoon lay firi mu ne xanaa yoon ci dëkk la jëm ñu ne waaw mu ne ku jóge ci dëkk bu yoon wa jëm nag Allahu akbar xanaa xam nga ni ku jóge ci ki ne ci yoon yi di dox jëm ci dëkk ba ak ki dem ci dëkk ba oññee ko dajeeg yow bokku leen atte bokku leen mbir mu man la Cheikh bi boo koy dund doo déglu gars ustaas yeeg imam yi ñi nga xam ne xamuñu dara ci li ñuy wax ah de kon mandu moom moo ciy mucc fu ñu jëlee mandu ñu xam luy mandu xamuñu ci dara te loo xamul mënoo ko àtte noo koy atte li dem bay sëtu yenente bi ak wàllu yi semail ay yéji ko war a ne ko fi gis nga li mu tagg ci Cheikh Ibra ah ñi fi nekkoon te xam te mandu mosuñuy wax ci al ajmali mii da nga mos dégg ñu ne ko laaj Cheikh Rafa mosu wax sëñ Tuubaa sa Baay Faal bi nangam wala yu fa bi nangam Cheikh Saad mosu ko wax ak ji baax ñëpp kon loolu doy na te doomi sëñ Tuubaa yi sëñ Manu Saa ba léegi ku fi nekk liggéey sax ak Baay Faal yi mooy liggéey loolu rek dafa leen digal liggéey kese Cheikh Rafa Cheikh Abdoulaye ni woon leen yéen seen kër benn bañ la am mooy ndigal dëgg fii def si ko jëfu ko waaw loolu gis naa lettre ba sëñ Lat bind waaw ba sëñ Mor Bay Cissé si njaari moo ni ma koo gis mun la murid laa na nga xam ne yàlla dara da koy jéggal koo gis mun la Baay Faal laa yàlla jéggal na ko ba noppi wax loolu sëñ Mor Bay Cissé si waaw fekk naa mbooloo di ko nuyu mu bëri muy joxe loxo di joxe loxo ba am ku mu téye ni ko xanaa yow Baay Faal nga kooku ni ko nu ma xamee ni Baay Faal la ndax niru melo yi ci saa yi niru ba ko mu ne ko Sëriñ Tuubaa dafa ma jox lëngoor boo xam ne ku ma ko teg xam koo doon ak foo toll ci yàlla Allahu akbar waaw bi ma la gisee parce que mbooloo mépp li ñu bëri bëri kon kon gis naa ñaari malaaka yi yàq ko attir te newul ci ndax Baay Faal bu kan Baay Faal kenn ko bindal dara ci daa xamee ni Baay Faal yooyu suñ bi yooyu du ñuy wax ah man dama bëggoon Cheikh Rafa ñu ko xam ñu ko bëgg bokk wala ñu ko ànd ak moom man ñii wax yi ñooy dégg nii ustaas yi ak ñii dañu xam dara ah nekkuñu ñooñu xamuñu li xew. dafa mel ne yow nag dafa mel ne yow si taa bu ñu déggee ak bu ñu la xamee daal dafay mel ne yow am nga ci tawfeex ci diggante ñaari ñii muy Serigne Mountakha ñi fi nekk tey nekkal fi Cheikh Mouhamadal Bachir ak Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante ne bi ñëpp xam nañ ko digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall waaw dafay mel ne ñaar ñooñu moom ñoom am na ñàkkul loo tànqe ci ñoom ci maam Cheikh Ibrahima Fall waaye tamit ñàkkul luñ la woon ci cofeel ci Cheikh Ibrahima waaw ba tey lii la dal ci Cheikh Fall waaw mooy la may waxee dara su borom moo lay dimbali Cheikh Ibra yàlla ciy dimbali jaam rek waaye du ñu mën a tawfeex rek tawfeex yi nag wax nga ko Bachir ci la bokk sëñ Saliou ndax sëñ Bachir man ci nelaw laa ko gis ci gént muy man daal xam nga Cheikh Fall ma ne ko déedéet moo di xaw ma ko mu ne waaye bëgg nga ma ne ko bëgg naa mu ne gis nga kooku ku ñuy bëgg la ku ñuy gëm la ku ñuy bëgg la ku ñuy gëm la boobu ñetti yoon waaw mu ko wax waaw sëñ Saliou mi nag moom
moo bi ma ko waxee ne ko man de bëgg naa ko waaye xamu ci moom dara moo ne ma kenn xamul ci moom dara yaag ñëpp ci yëm ba yàgg ba ni xanaa sëriñam waaw teg si nag loo xam ne moom laay fàtte woon ndax dafay teg ne ma ndax xam nga ambulance nañ ko ambulance oto yi mu ne ma ne ko ñooyu yooyu de xam naa leen mu ni ma yooyu du oto yi ñoo ko oto yem du oto la comme oto yi rek waaye mu ni ma duñuy jaar ci sens duñuy taxaw ngi sens interdit benn gendarme wala benn police ñoo ngi leen taxawloo waaw ndax si waa kon dañuy jaar mu ni ma sama bàyyi bi dafay am noonu waaw mu ni ma sama bàyyi bi dafay am noonu waaw ambulance taxaw ci forage bu tax bu yëpp taxee day jàll moom benn kon du ko arrêté mu ni ma sama bàyyi bi dafay am noonu waaw kon dama bëgg Sëñ Tuubaa kon dafa am loo xam ne nag ku ko am doy na li gis nag moom man day Cheikh Ibrahima du ci sax déglu ñi fees luñu sax déglu waaw ndax xam naa ni yoon waxuma sax ñu bokk ci yoon yi murid waaye yoon wii sax du ci sax yenn kilifa yi sax umpli xamuñ ci moom dara waaw ndax si biir du loolu waaw man nga du newul foofu waaw kon man ñi ma ci déglu bariwul daal li ma ci gëm naa ko doy na moom waaw man de bokk na ci bi ñaan Sëñ Tuubaa moom bay naa ci dafa ëllëg man daal man si yow doy na ma man mii ak loolu wax naa ko Sëñ Tuubaa de man sëñ bi mën naa ko man siiwal rek waaw man foofu laa féete waaw man siiwal faar rek waaw addina nga ndax man siiwal rek dafay mel ne sëñ Aliou Badara la waxtaan am na solo lool ndeysaan ñi ngi dégg sax ci ay jamono ci ay nit ñu naan sax noonu la def tudde ko ay leer yoo xam juróom-ñeent waaw Allahu akbar naa ko juróom-ñeenti doom te ñeent ñi sax jigéen lañu waaw te fu lu dikkati rek nag moom lu mu dikkati bu doon téeméeri ci dafa rek